julini ci yonena asbil alayya rida asitriyash mulni wa walidayya. Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de Ndam TV, la télévision de la victoire maa ngi leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte contentement di jàkkaarloo ak yéen amaana boo leen déggee sama wax xool kanam gi amaana dina am lu soppeeku waaye bon àdduna noonu la dañu xawoon jagade tuuti waaye nag lu mënti am mënuñoo tere def suñu liggéey sant yàlla la amaana mais aussi li tax benn instant que ne saa su ne suñu mbir dalee tamit dañuy jóg jàkkaarloo ak yéen rawatina tey ki ñu war a waxtaanal moo tax macha allah ginnaaw suñu yaram ba mu jagadee ba ñu ñëwee gis ko macha allah dañu gën a nekk en pleine forme parce que macha allah am na lu ko yàlla defal loo xam ne mën nañ wax ne churu la mën nañ wax ne aussi li nga xam ne tey jii nii baatin la waaye amaana loo xam ne tey jii amaana ñu bëri xam nañ ko mais macha allah ci loolu noonu ñu war a ñëw macha allah am ak yéeg yàb bi yéeg yàb bi nag mën na nekk loo xam ne dina jëm ci loo xam ne mooy ci wàllum ndombal tànkam waaye dina jëm ci leneen loo xam ne tey jii nii actualité la parce que tey dafa am rôle bu am solo boo xam ne tey jii nii jàpp nañ ne souvent que ñoom dañ koy dérouler moom nag mu ñëw innover pourquoi du ma jaar ci turam ndax amaana su ma defee présentation bi ñëw ci moom wax leen li nga xam ne tey jii nii moo ngi koy def parce que en même temps mu nekk nit koo xam ne c'est un entrepreneur il fut macha allah mën nañu wax apprenti chauffeur tey mu dem ba macha allah nekk entrepreneur di gérer des entreprises au niveau national comme international waaye mu boole ci leneen li nga xamante ne jii nii amaana du ma sax mu boole ci waaye ñu jox ko leneen lu nga xamante jii nii ñëw na teguwaat ci kawam lu tax ma ne ñëw na teguwaat ci kawam parce que tey dañu gis ay innovation yi nga xam ne indi na ko ci ndombal tànk boobu noonu moo tax tey ñu war a am waxtaan boo xam ne waxtaan bu yaatu lay doon bu ñu génnee li nga xamante ji moo jëm ci wàllum culture génn li nga xamante ji moo jëm ci wàllum ndombal tànk boobu mais dañuy dugg ci loolu wàllum li nga xam ne moo di actualité nationale comme internationale parce que on n'est pas censé ignorer que ne durant tous ces temps am na li nga xam ne xewoon na au niveau du Sénégal notamment ci côté li nga xam ne moo di manifestation yi bu weesoo loolu li nga xamante ji moo di immigration clandestine yi nga xamante ji ñoo ngi ko gis au niveau national mu nekk loo xam ne amaana tey jii nii yàkkamti woon leen toog ak moom pour mën a waxtaan ak moom yaatal li nga xamante jii nii ci bésu gàmmu gi parce que tey jii macha allah on a profité de cette occasion pour ñëw seet si ko parce que ñu ñëpp xam nañ ne taalibe Serigne Babacar Akan la koo xam ne tey jii nii kenn doon ko natable boo leen gisee sànq Saliou Ndiaye ni mu jëlee dal bi macha allah ak ni ñu toogee nii gisoo la ñu ñàkk benn yoon mooy cofeel bu nga xam ne am na ko Seydina Muhammad cofeel bi nga xam ne am na ko ci waa kër Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ba tey ji gan bu fi ñëw macha allah da ngay ñëw dal ci jàmm ak salaam doo am coono naaj du la lakk macha allah daal xol sedd na donc ki may wax moo ngi ni toog macha allah boo leen ko gisee ak sañse bu yànj bi macha allah ak reetaan bu neex bi ngeen xam ne mooy c'est le grand ndey ji réew alaaji la meng nekk ndey ji réew bu ñu doon natable amaana c'est le légitime ndey ji réew boo xam ne tey jii ne amaana au niveau national comme international il a été reconnu donc mu nekk loo xam ne tey jii ne amaana lu ñuy dëggal la lu ñuy firndeel la en tant que journaliste donc alaaji Pala du ma ko wax monsieur dama naan alaaji parce que li nga def ni macha allah jéggi na dayo ñu ngi laa nuyu doo jox sa wàcc waay di la bàyyi du doon présentation sax mais nga waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ñu def baatu auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim salaatu wassalaam ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seydi rawalin wal axirin naa ñu dellu sant yàlla ndax dafa am loo xam ni bu la ko yàlla defalee laneen loo def lu dul sant rek day am lu manqué ñu sant nag yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax a baax julli ci yonent bu tedd bi nga xam ne mooy borom weer bi mooy borom guddi gi santati nag sëriñu sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy di ñaan yàlla na yàlla yokk leeram te taam ñu ci barriam di ñaanal suñu maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu bi nga xam ni moo ñu mosal lii li mu ñu mosal nag balaa ñu ciy dem dañ ñu ci wax ba mu leer ndax réew mi nu nekk nag yàlla dogal na suñu maam Seydi El Hadji Malick nag moo raw gaa yi de Seydi Hadji Malick a dàq jàng ci réew mi ndax dàq jàng gi mooy ku topp yonent bi ci leer ba ñu rob ko ba tey jii ñu di ko waxtaane ba fii ngay toog ci Sénégal jàng xilaasu zahab Seydi Hadji Malick boo demee Màkka dafay mel ni loo xamoon la ba pare di ko dox kon loolu mooy xam-xam bu leer waaye bi ñu ñëwee barki démb ci Tiwaawan ñëw ci burdu bi déglu Seydi Ahmed
bu Al Amin mu wax ba yeggal mu nekkaat beneen fierté muy wax xam-xam bu leer a leer kon ñun ñu ko fekkee ñu dellu santaat yàlla ngir loolu waaye beneen xeetu sant yàlla bi moo di mënoon nañ koo bañ a fekkee nu fekkee ko mënoon nañ fee bañ a teew nu teew ànd ak sunuy bokk ànd ak sunuy xarit ànd ak sunuy kóllëre ànd ak sunuy dëkkandoo ñëw ñun ñëpp ñu nekk nag ci mawlidu nabi Rasulullah bi nga xam ni sunu maam Seydi Hadji Malick wax nañu ne bu dul woon moom kenn du sàkk kenn ndax anna min noorillahi wal wujudu kulluhu min noorihi is aradallahu nasatana abana min noorihi nooru nabil alamin kon kooku nag moom la ñuy màggal guddeem tey ñoom sans su fekkee ko kon nag ñu dellu si boo den xeetu sant yàlla la beneen bi ci des nag toogaay bi ñu toog di wax ci bés bu mel nii dañuy delluwaat rek ci alquran boo demee si wadduhee wa layli boo demee ba ca fin saar ba yàlla def ne fa amma bi nihmati rabbika fa xaddis kon loolu moo waral suñu jotaayu toog bii di wax day waaye ku ne xam na ni bésu tey bii bésu yellu la waaye nag ku nekk ak na ngay sant sa borom ku nekk ak na nga bëgg a doxale guddi gi waaye ku nekk it na nga xam ne amuloo beneen sañ-sañ bu dul def loolu kon loolu mu nekkaat duggaat it si xeetu sant yàlla yi ñu ñaanal nag képp koo xam ni teew nga fi aajo ba fendi rek yàlla na ko yàlla faj ku fendi jàngoro yàlla na ko yàlla faj yàlla na ko yàlla saafara ku fendi tiis yàlla na ko yàlla teggi ñu xam ne bés bi bésu ñaan la waxtu wi waxtu ñaan la bërëb bi bërëbu nangu ñaan la ndax dëkk bu Seydil Hadji Malick tëdd nga daw doo mat 200 mètres jëmm ju toll ni Serigne Babacar Sy tëdd fa boo amee chance su ñëw ci mawlidu nabi ci dëkk boobu toogaay bi nu toog fii matul 500 mètres suñu digganteeg Seydil Hadji Malick waaye loolu dafa sori fii Seydil Hadji Malick moo ko tracel boppam kër gi ñu toog nii Seydil Hadji Malick moo ko tracel boppam ci loxom yu tedd yooyu ci dox tànkam yu tedd yooyu la dëgg fii ndax fii kër maam Roqaye si la woon fii daara la woon kon bu ñu demee ba yàlla dogal ñu am chance ñëw toog fi bokk ak suñuy bokk nekk fi li sama sëriñ Babacar Sy di wax ne am ka tax xamuloo ko ñàkk tax xam ko di ko wuti saa ko gën kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ci loolu yàlla méngale waaye wax nañ ne borom guddi gii ku ne dégg na li nga xam ni moom la ci suñu maam Seydi Hadji Malick wax waaye it nag bi Seydi Hadji Malick waxee ci yonent bi ba jeex nag Serigne Babacar Sy nag dafa dal di jël nag Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Aboul Abbas wax ci Cheikh Ahmed Tidiane tey nag maa ngi wax fii tey nii képp ku ne da nga am cofeel ci Serigne Babacar Sy te mu wér te taxawoo ci rawdu Cheikh xoolaatal sa bopp nga yeestu maa la ko wax fii tey ku am cofeel dëgg ci Serigne Babacar Sy te muy dëgg te demoo ci Cheikh na Cheikh xoolaatal sa cofeel ak sa pas-pas waaw Seydi Hadji Malick ku ko sopp di nga gis yonent bi waaye ku sopp Cheikh al Khalifa di nga gis Cheikh Ahmed Tidiane kon nag bu ko defee loolu tey la ñu koy wax fii ñu dellaat santat yàlla bu baax a baax a baax ñëw nag ci gàmmu gi Seydi Hadji Malick dane ku am lu dul benn guddi am ku dul kenn yaakaar nañ ne bu la woowee ci lu mel ni bu ko santaane boo ko jëfee njariñ dong ci nekk kon nag képp ku fi teew rek mën nañoo jàpp ni bésu faj aajo la de bésu nangu ñaan la te laylul arubati la nag guddi gi nag moom sàbbal yàlla julli ci yonent bi ku ko ci def de da nga am yiw woo xam ni fa tabarakallah macha allah ak yokku rek moo ci nekk kon nu demaat santat yàlla rek ci fekke gi ñu ko fekkee ñu ñaanal aussi nag ñi nga xam ni daaw ñu ngi fi woon fii tey leen neex yàlla nekkuñu fi bu ëllëgee xamuñu lu yàllay def waaye nag moo ko sañ yàlla moom lu mu def rek moo ko sañ ki ka sañ di ko def nag te kenn sañu ko ne ko doo ko fi defee wala waroo koo def kon nu mu def noonu la kooku mooy suñu borom kon nag ñi nga xam ne fekk woon nañ ko daaw am naa sama benn yaay boo xam ne ci néeg bi la doon nekk mook sama yaay
daaw fekke na ko ren fekke ko kon nag ñu boole ko ci ñaan yi muy sama yaay Kolle Faye ñu ñaanal ko yàlla yokk leeram sa barzak mu dajeeg njëggalu suñu borom te yàlla yaatal bàmmeelam rof ko ca aljana yi gën a kawe njaboot tamit ñu ngi ci biir kër gi ndax moo ñoo ma doon ànd tey leen neex yàlla ñoom ñoo ñëw moom mu dem boo liggéey nag yàlla noonu la bu ko defee yàlla na fekk rek lépp lu ñuy def rek mu fekk ñu si lu neex yàlla parce que loolu mooy bénéfice bi kon yàlla na yàgg yàlla na sax ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke borom guddi gi. ci ginnaaw ba ñu jógee ci li nga xam ne mooy essentiel bi mooy guddi gi ñu gis hormis ndey ji réew mi macha allah gis neen xam-xam bu yaatu beeg bu sell bi xam-xamu taalibe Serigne Babacar bi après bu ñu jógee foofu résumé nga loolu yëpp mais tey ñu ñëw ci résumé xam naa ne ndey ji réew moom buñ ci doon wax fii ba suba amaana wax nañ ci liñ ci doon wax lu bëri mais day baax tey ñu féddali li nga xamante ji wala ñu naan delloo bum sa booy ba parce que buñ nee sëtu Bapone Gueye donc loolu jaratul sax débat bi di sori amaana débat bi jaratul muy sori mais juste peut-être ñi nga xam ne ñooy suivre li nga xamante ji ni moo di direct defoon nañ ko daaw fii nga waxtaan ci mais ren nga may ñu si en résumé comme ça nit ñi gën a xamaat tey jii nii li nga xamante ji ni moo di importance su ndey ji réew ak innovation bi nga indi teg ko ci wàllum ndey ji réew boobu noonu. waaw ndey ji réew gi dono la dinaay wax gaañi nag ni li waay doon bi ma faroon ndey ji réew rek léegi maa ngi wax fan laa ko jëlee nan laa ko doon ne dama wax ne Bapone Gueye mooy sama maam moo jur ku ñuy wax góor gi Gueye aram góor gi Gueye aram moo jur maa jigéen Gueye jur Kamsar jur sama baay borom ndomb gu ne nag da ngay wax li may wax nii am daal loo xam ne waxal li nga ci doon wax ni nga ko doone tey nag du paluk caaxaan ku yaakaar ne dama xëy rek sol mbubay yori yat booba da nga xamul lu ne ci biir sama kër maam Bapone Gueye fa lañ ma boofale fa laa génn fajar ñu rëkk ndënde yi dàngu yëngu ñu ne lu xew ñooy ndey ji réew ji génn na noonu la demee du affaire boo xam ne folklore la wala ay caaxaan la yemuma ci ndey ji réew je suis le grand ndey ji réew et je sais xam naa li may doxal lan la waaye ndomba gi li muy baax ci titre ak yëpp dafa am lu ko gën xam nga lu ko gën mooy mu am njariñ ndomb gi dafa war a am njariñ ku yaakaar ne da nga war a jël ndomb gi di ko dunde mbaa nga di def say trafic d'influence mbaa nga nekk pot de fleur di dem ñu di la may paas nga suufeel ndomb gi loolu dafa bokk ci li ñuy xeex te danañu ko dindi wala nga sol sa manteau dem nekk pot de fleur nekk décor ñu suufeel ndomba yi ñu yor ba nit ñi di ñu xeeb bokk naa ci challenge bi pour ñëw pour rehausser ça mais aussi le gardien de ce temple danañu ci bay suñu waar danañ ci taxaw ni ñu ci war a taxawee pour la jëf fayda jumul aj danañ ko ci def incha allahu rabbi waaye bi ñu faloo nag dañu commencé nag xool ne nit ñi dañ leen war a jariñ nag ñu tàmbali ci faju gis ne nit ñi des fois danañu am problème faju et ñu dugg ci CMU bi fexe ba jël nit ñi en charge ku feebar nga faju bu dee soins médicaux jëlal nañ la 80% bu doon 10 000 yooyu fay ñun danañ fay 8 000 yi nga fay 2 000 yi bu dee da ngay jënd ordonnance pharmacie boo dem war a fay 10 000 ñun jël nañ junni bi di ko fay ci jàppale ndax loolu tax ñu fal ñu loolu tax ñu jiital ñu ak pal day am njëriñ dundewuñu ko dañ ko war a dundal bi ñu gisee ak njiitu réew mi ñu gërëm ko bu baax nag li tax ñu di ko gërëm mooy ku ne xam na ne bu réew mi amee dal nii nag décision bi mu jël ne bokkatuma moo indi dal gi loolu fu waay toog war nga ko cee ñaanal waaye fu waay toog it war nga ko cee sant war nga ko cee gërëm ndax bu ne woon candidat 3e mandat réew mi fi mu toll nii xaw ma gan gàmmu la waaye gënuy gàmmu ci stress kon donc nous sommes libres kon loolu jar na ñu ne ko jërëjëf waaye man li may wax nii ci caméra laa koy wax maa ngi koy wax di ko répété ba mu ma wooyee ma seeti ko fukki nit laa àndal ba ma yeggee juróomi projet laa ko jox yoo xam ne Tëngéej la concerné ma ne ko hôpital bii di hôpital Youssou Mbargane ça ressemble à tout sauf un hôpital boo xam da nga koy romb naa fa hôpital bi ne kooku war nañoo xoolaat boobu et Rufisque ne mérite pas ça waay ñu wax ko ne ko jumaa ji nga xam ne mooy jumaa ju mag ji nga xam ne mooy 2e jumaa ci Sénégal à part jumaa Pire moo fi mag ñu ne ko yaa ngi réhabilité jumaa yi ñu bëgg nga boole suñ bos bii
beneen bi ñu laaj ko lycée technique pour le nouveau métier Rufisque Sor et Sangomar nous sommes les plus proches dañuy toog fii rek jékki-jékki ñu ne lampa yaa ngay takk jékki-jékki di seen flamme bi ñu naan pétrole bi fële la déedéet ñun yor njaayum ndox meeg njaayum gerte geeg non suñuy doom dañu bëgg ñu dem jàng ci lycée technique yooyu ñii nekk ci géej gi di ay mool tey fa ñu war a jëli jën wi amuñu essence am ku ci leb essence doo teer boo teeree kër sa jàppala bokk na ci mbëkk mi li ko indi yor borob géej dem gisoo jën wi nga dellu si boo teeree ñaari yoon di nga nëbbatu te nëbbatu bi gën moo tax ña gàddu gaal yi di dem donc loolu danañ ci dellu si kanam tuuti parce que am nañ ci ay xalaat am nañ ci ay solution beneen bi ci des nag mooy mutuelle de santé bi kon donc bu ñu yàlla dimbale ñu lancé ko avec 10 000 personnes enrôlées et on va vers 1 million de personnes incha allahu rabbi loolu mooy njëriñu ndomb gi loolu lay jëriñ yuuti indi jox nit ñi booleeg li nu yor joxe waaye boo ci bëggee ut dara doo ci am dara te doo ci def dara donc intention bi loolu la et donc ndey ji réew it loolu mooy woon rôle loolu lañ doon na sunuy maam dañ doon na doylu donc il faut que doylu googu it nag ñu fexe nag mu taxaw nag xeet bi ñu bokk di xeetu lébu wax nañ ne tey bu yonent doon wàcc ci ñun lay wàcc ñun lébu yi ngir jikko ngir ay jëf liñ doon mooy lan dalal liñ doon mooy dimbale liñ doon mooy bokk liñ doon mooy yaatal gaa yaa ngi nuy xas sax nag waaye noonu la ndax ku gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn baat rek la wax xulu allahu ahad ñu ne ko tey nga génn màkk bi mu ne yàlla kenn la ñu ne ko nun noonu 313 yàlla suñuy aajo fa joogul nga naan yàlla kenn la yow tey nga génn màkk ñu génn ko màkk tur deretam waaye boo demee màkk tey dem madinatul munawwara nga xam ni fa mu jógee fi mu jëm ko gën fuuf du sax benn kon nag loolu it ñi nuy wax lébu yi nangam baal nañ leen jéggal nañ leen waaye ñu xam ne rek lébu yi ay gor lañu tey nag oto bi ci kanam de du klaxonné bi ci gannaaw noo fi jiitu de pimp joo dégg déedéet oto bi ci kanam moom du corné ndax moom mu ngi ci kanam bi ci gannaaw ngay dégg muy corné kon coow li lébu yi daal ay xuraysi lañu kon bu ñu yàlla dimbalee ñu bokk ci may wax fii nag ni wax naa ko bërki démb ci benn télévision man sama dara génnul lébu sama juróom-ñaari maam sama xeet yëpp ay lébu lañu ma wax bërki démb ne ñun askan wi ñu bokk xeet wi ñu bokk ay xuraysi lañu yàlla nañ ko xam ba téye ko bu ko defee ndey ji réew gi daal loolu la waaye it am na yeneen ndomb yu ñëw di koy bu xaar ndax nii ma doone ndey ji réew ci Tëngéej ci doon na ko ci Bappoon noonu laa doone Serigne Ndakaaru ndax li ma def Serigne Ndakaaru ñetti doom yu ngoon na mbeng jur kenn kay sama maam Jal Jóob la jël Xëri Jóob Seynabu Jóob Xëri Jóob moo jur Matar Sylla Seynabu Jóob jur Awa Fall jur Ilimaan Jóol nekk na xaali Ndakaaru imaam mi Ndakaaru Serigne Ndakaaru te déggul wolof tukulóor la pour wane rek lébu nu sa brassage culturel bi nekk suñu biir mbokkum lébu am na séeréer am na tukulóor lébu du sant du dëkk aw xeet la juróom fukki xeet ak ñaar lañu donc du ñu dugg trop waaye dama ne boo demee ci Ilimaan Jóol mi Awa Fall jur Awa Fall ndeyam di Seynabu Jóob Jal jur ko mook Jal ñu bokk ndey ak baay ak Seynabu Jóob Ilimaan Jóol moom moo jur Jóor jur Njagasaar jur Kamsaar jur sama papa kon Serigne Ndakaaru la ni gars yi takki ndombu Serigne Ndakaaru noonu laa koy takki waaye nag ndombu tànk dafa gën a dëgër nag ndax ndombu Serigne Ndakaaru ndombu doxandéem la ndomb ak baat la man nekkaat ping pong gis nga il faut que ñu rétablir la vérité l'histoire le vrai réel histoire foog ñu indiwaat ko et donc loolu incha allah ñun occasion bu ñu am danañ wax ci loolu pour leeral ko beneen bi ci des nag may jaraaf Mali Béer ma ca poste bi sa mbijëm mooy sama maam jaraaf Mali Béer ku dégg jaraaf rek Mali Béer nga sox ko boo demee Yoof ak Ngor ak Wakaam la fa di jaraaf yëpp ci Mali Béer la ñu jógee Mali Béer yi Fatima moo jur Bàccooy Samb Bàccooy dem Yoof am fa Luy Samba jur Caba Samba ak Séni ay seex lañu
Caba Samba dem kër Mbay Jigal Pay ñu may ko Jaraaf Faala ñu may ko Mbay Jigal mu jur Jaraaf Faala jur sama yaay kon ma je suis jaraaf kon ñetti ndomb yooyu yëpp bu ne lew na ma bu ne war na ma jël naa benn bi ba ñu xaar ma maa ngi ñëw li ma wax tey nag mosuma ko wax waaye dama ni li ñu naan waajaa ngi ñëw maa ngi ñëw ndomb gu ma moom rek danaa ko jëli te danaa ko incarné danaa ko doxal te danaa ko taxawal incha allahu rabbi kon bu ko defee coow li nay dem rek li ñu naan la caravane la chien à boire la caravane passe dama ne départ naa du ma taxaw c'est fini ba pare nag affaire bi li mu laaj yëpp mën naa ko nag li affaire bi laaj yëpp mën naa ko et je vais le faire incha allah pour ne serait-ce que la dignité de mon ethnie parce que bàyyi gars yi ñu duñu fa yooyu ay caaxaan la aussi duñ ko nangu aussi ah fi mu ne nii affaire bi du foddu caaxaan donc du affaire lu ñuy caaxaane du lu ñuy foye kon nag ñu dellu si Mawlidu Nabi tey ñu am mbég lool gannaaw bi ñu ko fekkee te ñaan yàlla mu sax ñaan yàlla mu yàgg ñaan yàlla it nag comme li ñu wax rek ku fi teew rek loo ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu yàlla na sutura jiitu nag wér jaamu yàlla gu yàlla nangu ci barke yonent bi ñu sant ti Seydi Hadji Malick sant di sama sëriñ nag sëriñ Babacar Sy nag yal na yàlla yokk seen leer yàlla taaf ñu si seen barke ndax si seen barke la ñuy dabu si rek di ñaan yàlla incha allah lépp luñ fi ñaan rek yàlla moom yomb na ko ngir mu nangu ko yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donc je pense que jeexagul parce que suñu dernier point ñun ñëpp gis neen déjà li nga xam ne bu ñu waxee si on fait allusion au lébu gis neen li nga xam ne xewoon na cëw leen ñi nga xam ne ñàkkoon neen seen bakkañ yi xewoon jokkul xale yi nga xam ne jëloon neen gaal gi dem donc je pense que exclusivité ngeen am sànq li nga xam ne Alaaji Paala wax na ko amaana waxoon na ko ci biir nekk waaye tey génne na ko mu nekk loo xam ne amaana am nañ ci yaakaar ne tey jii nii ñun ñuy aussi en tant que lébu ñuy waxtaan ak yéen te ngeen gis ne macha allah loolu war a mën a nekk la parce que teg na ko ci yoon comme ni mu ko waxee rek keneen ko am loo xam ne tey jii nii lu carré la ñëwal teg ko ci table comme moom ni mu ko tegee ci table bi donc grande ji réew ñu waxtaan ci loolu peut-être xale yi amaana xale yu bëri ñoo ngi lay jox bopp loolu gis neen ko ci wàllum lébu gi ci wàllum xeex sax bu amee ci diggante lébu yi ci côté nawetaan ak yu bëri da ngay ñëw dox sa tànk jël sa tànk dox si doxu jàmm ba xale yëpp macha allah nekkaat benn arrêté loolu noonu mais tey bu ñu gisee xale yi jël li nga xamante ji muy phénomène bu doy waar mooy jël géej gi ngir dem Espagne koo ci laaj mu ne la dëkk bi daa metti koo ci laaj mu ne dafa bëgg teral waajuram au risque et péril est-ce que tey jii loolu noonu tey jii nii lan lañ ci mun naa ne sax nan la ñuy xaar tey ci Alaaji Paala Ndeye ji réew bi si wàllum innovation bi jëmee ci loolu. waaw comme ni nga ko waxee c'est un phénomène. et man d'accord ma trop ci ñi naan métti dëkk bi moo leen di yóbbu man d'accord ma ci ndax dama cee gis ay exemple dans ma société am na ci koo xam ne foofu la jànge métier di fayeeku plus de 400 000 francs salaire dem ci mbëkk mi te yàlla da ko cee moom kon ki am salaire bu 400 000 bu demee di dem ci géej di dem ci mbëkk c'est un phénomène waaye nag xew-xew bu ne day jeex ndax àdduna dafay jeex mais aussi kooku état def seen responsabilité tey nag wax naa leen ko dafa am communication boo xam ne état mënu ko porter et un phénomène li koy arrêter c'est la communication et la communication est fondamentale tey boo jëlee gouverneur mu ne day wàcc pencum Njaayeen day wax ak ñoom lan la leen di wax waxuma ministre waxuma kenn mais nga ne da nga jël tey le gouverneur de la région mu dem pencam Njaayeen ca Jokkul ne day wax ak ñoom bu demee lan la leen di wax nga jël préfet ne nga demal Jokkul kaw boo demee da ngay wax ak ñoom wala demal pencam Dangu da ngay wax ak ñoom bu demee kan lay waxal ñun suñu responsabilité loolu la li nga wax léegi ne chaque jour dinaa recevoir ndaw ñi que ça soit chez moi que ça soit ci sama ay bureau maa ngi leen di recevoir yaa ngi may gis maa ngi dem ci manifestation yi maa ngi porter benn message buy wax xale yi ne c'est possible boobu may wax xale yi ñu ngi koy gëm ñu ngi koy déglu et boo seetee à Jokkul bi dee yi commencé ba ñu wàcc ci terrain bi man daf ma fekk à l'étranger mais damaa ñibbisi parce que nit lu toll noonu mënul dal cew leen dal Jokkul ay bali fital ñu dóor ko ci kaw ay xale ñu génn àdduna bu fekkee jàmm rek ñu téye woon fa ñu nekk nag loolu moo waral suñu retour immédiat
bi ñu dellu see it ñu sol suñu daal di ci dox di ci wax di wax nit ñi nañu daal di wax ne parce que c'était la première fois ma dugg sax ci groupe boo xam ne presque lu mat 500 et quelques personnes ñu ngi ci groupe boobu j'aime Jokkul ma dugg foofu faire passer mon message ñu apprécier ko si lañ ma déglu nag ma recevoir leen waxtaan ak ñoom wàccuwaat ci base bi ñu continuer di sensibiliser mais état ñu ngi wax ak moom parce que dama ni nit doomu aadama li koy téye mooy yaakaar ko amatul yaakaar mais bokkatoo ci dund kon phénomène bi xale yi dañu amatul yaakaar ils n'ont pas d'espoir nekk ci mbedd mi yor benn caaf ne day jaay ndaamaraas kii di jaay mouchoir kii di jaay lële ban réew lañ nekk c'est la responsabilité de l'État aussi c'est la vérité état bi na wax ak ñi mu war a waxal politique bi baax na mais boo yebalee politicien ay militant lay wuti Ndeye Ji Réew soxlawul militant Ndeye Ji Réew li ko intéressé mooy population bi am jàmm li ko intéressé mooy njaboot gi am jàmm te mu am njariñ politique baax na waaye nag déglu nag ñi nga xam ne waa dëkk bi ñoo leen jox bopp ñoo leen jox baat ñun carte faluma c'est un choix bu ñu validé te bàmmeel laa jëm ak moom yàlla na yeex dama lay wax ne man Ndeye Ji Réew gi bàmmeel laa jëm ak moom yàlla na yeex du lu mën a dindeeku li ñuy wax kay mooy jaraaf yi ma war a jëli jaraaf ji ma moom te man koo incarné man koo jëli nañ ma xaar danaa ko jëli sëriñ Ndakaaru yi ñuy wax ni liñ ci doon laa ci doon nañ ma xaar danaa ko jëli tey nag maa ngi lay wax message bu fort lii may wax ñoom xam nañ li may wax ab dof waxul ab tàppet waxul kon kenn xam ne Palla Mbengue du dof kenn ko ne Palla Mbengue du ragal ñoom xam nañ ko donc nañ ma xaar maa ngi ñëw danaa ko incarner danaa ko dox mu am njëriñ dootuñu bàyyi ku koy foye dootuñu bàyyi ku koy politiquer ça c'est fini ça il faut que les gens le sachent et ñu intégrer ko léegi parce que tey boo demee Yoff da nga ko fekk ay colonel yu takk ndomb nga ñëw Tëngéej fekk fi ay général yu encadré Palla Mbengue nga fekk fi ay chef d'entreprise ay directeur de société ay homme d'affaires ay docteur des Nations Unies ñu ngi ci biir penc mi xam nga boo séenee Palla Mbengue mu nga defee ne waa ji Palla Mbengue chauffeur la rek waaye il est bien entouré nag je suis bien entouré et ça je le dis à qui veut l'entendre coow li mooy maa ngi ñëw waay te ni ñu fexe ba régler problème faju bi mais noonu la ñuy régler problème mu njàng mi xale yaa ngi jàngi du ñu ndekki te yaakaaruñu añ ça c'est un projet qui est en vie jàngi ndekki si la ñu ne foofu lay gërëme Alioune Mar le maire bi nga xam ne mooy arrondissement bi ma dëkk ka fa di maire xam nga nuñ ko tuddee am baay jàng amul baay jàng loolu ko jox maire bi il a fait beaucoup de social nekk nit ku baax yaa ngi dégg am njariñu population bi loolu tax ñu di ko appuyer moi je l'appuie et je l'assume pourquoi je l'appuie parce que am na njariñu dëkk bi ña fay def politique yi nag yàlla boole na ak ñoom maa ngi waxtaan ak ñoom te dëgg yàlla sama cër jox nañ ma ko tamit kii nga man dañu am obligation sax pour jox ma sama cër man boo ma joxul cër tamit moom ko dama koy foqati ji mën naa xuloo mën naa xeex ku ne xam na ko léegi nag xëy na xaw naa weexi tuuti parce que ndomb gi tamit day xaw a am lu muy xaw a wàññi tuuti xam naa sax tool tax gars yi temps yi ñu xaw maa kii waaye nag loolu lépp njariñ mooy mu am njariñu dëkk bi donc dëkk bi rek lañ bëgg mu am njariñ te mu baax loolu rek lañ ci jublu bu ko defee ñu ngi wax ak ñëpp et comme li ñu wax nag li nga xam ne moo xew ci dëkk bi dama jàpp ne du sama cër ma wax ci changement yi war a am kan moo fiy nekk choix yi ñu def ak parti politique yeeg nangam dañu tëdd njaaxaanaay di wax ak ñëpp parce que loolu mooy suñu cër tey bu ñu waxee si suñu biir wax suñu péete dafay feeñ te ñun waruñoo féete moo tax du ñu nangoo wax ci loolu parce que buñ ci waxee rek suñu péete dafay feeñ kon ñu ñaan nag ci barka Laylul Arubati bi ki gën ci réew mi yàlla nañ ko yàlla jox yàlla xam na ko ki gën ci réew mi yàlla xam na ko ñun ñëpp nañu bokk ñaan rek yàlla tànnal nu nun bu nu tànnee day manqué waaye yàlla bu tànnee mu mat kon nañ bàyyi yàlla subhanahu wa taala mu tàndal waaye ki gën ci réew mi yàlla xam na ko yàlla na ko yàlla te nii nag sénégalais dafa bëgg a jàmm dégg nga sénégalais dafa bëgg a jàmm moo tax boo koy wax leneen lu dul jàmm daanaka moom du ko yitteel
waaye boo ko waxee jàmm rek nag mu mën a kaay ñu waxtaan ci ñu jàpp naa ne jàmm jooju yàlla na sax yàlla na ko ñëpp muurloo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey nag bésu ñaan la et kon bu ko defee ñu ñaan xale yooyu nag di mbëkk mi incha allahu rabbi danañu continuer ci waxtaan bi waaye ñu ngi ciy lëkkaloo ak état ndax tey boo buggee dem wax ak xale yi te waxoo ak bàjjanu gox waxuloo ak délégué de quartier waxuloo président conseil de quartier waxuloo président ASC waxuloo ak imam mais kon waxaguloo kenn ñii ñoom nga mën a wax c'est les plus proches des populations chapeauté par la ndey ji réew wala coutume nga xam ne ñooñu bu ñu waxee dana am impact kon foofu la ñuy xaar état du Sénégal pour lu jëm ci mbëkk mi tey nag centre de formation baa nga jam ñaajo état am na infrastructure bi mais su communication bi jàll na wóorul bu communication bi jàllee ki amul passe bu mu demee jam ñaajo doo créer condition yu mu demee jam ñaajo yow yaay créer condition yi tax mu dem jam ñaajo waaw bu fekkee day dem jam ñaajo bu fa yendoo du añ mais créer condition yu mu añee donc ñun foofu la ñuy waxtaan ak état loolu mooy suñu rôle te ci loolu la ñuy dox incha allahu rabbi pétrole bii daal bëgg na see nekk ay jaaykati ndox parce que nag ñiy def plonge ci plateforme bi mais war nañ leen mën a former ñu def plonge xam ne lii nekk ci plateforme bi yëpp activité bi ñu capté ko parce que nous sommes les plus proches Sangomar Rufisque Ouakchott c'est à 102 kilomètres de Rufisque nous sommes les plus proches joxe naa sa exemple ci terre bi ñi mu impacté woon xam nga dañ leen fay rek ñu jóg fay nañ leen seen xaalis ñu jóg mais intégré wu ñu leen ci biir projet bi train bi duñ ko raxas ana ñi koy raxas ñi mu impacté ñooñu la ñu waroon jël pour ñuy raxas train bi mécaniciens yi ñan la war a doon ñiy dawal train yi dañ leen former si ñooñu la waroon nekk ñi nga xam ne ñoo jóg saar gi jàll ça c'était une erreur ci projet bi jóg nañu fay nañ leen d'accord mais amuñu si benn main d'œuvre liggéeyuñu ci kon bu projet amatee nag ñun loolu danañu si taxaw ba bu projet amatee ba ay nit war a bàyyi seen i kër pour que train bi jaar fa mbaa tali jaar fa mbaa ñu def si dara danañu taxaw ba ñooñu ñu bénéficier woo loolu gannaaw bu ñu leen fayee seen peine et soin parce que fay la sa peine et soin nga jëm baax na waaye nag ñu intégré leen ci biir projet bi ba xam ne bu main d'œuvre amee ñu bénéficier woo ko main d'œuvre locale beneen bi dans le cadre de RSE loolu aussi suñu responsabilité la te ñu ngi ciy wax ak sociétés yi nga xam ne sociétés environnementales yi ñu ngi wax ak ñoom tey ci wàllu mbay mi boo demee Lendeng titre foncier ya fa nekk ñu ngi ciy waxtaan ak industrie bu mel ni Sococim qui a beaucoup fait aussi nag qui a beaucoup fait donc yooyu yëpp ay waxtaan la laaj kon ñu ngi waxtaan ak population yi mais ñu ngi waxtaan ak industrie ya fa nekk ñu ngi waxtaan ak sociétés ya fa jege ku mel ni groupe Fawzi Layus et Lébu de passage maa ngi koy nuyu moom nit ku baax la donc te wax dëgg yàlla seq nañu ñu xam ko ba gërëm ko donc Sococim ce sont mes partenaires la centrale de Sendou ñu ngi waxtaan ak ñoom parce que it nag di laaj suuf si te mënoo ko exploiter jox ko ku ko exploiter te yow nga seet loo ca mën a am moo gën donc loolu aussi foog mu am link foog mu am kuy dox diggante bi donc coutume bi aussi engagé wu na pour dox loolu kon bu ko defee yooyu yëpp dafay nekk yoo xam ne incha allahu rabbi danañu ko dox danañu ko wax danañ ci fexe ba mu am njariñ rek mu am njariñ population yi ñu dox seen diggante ak njariñ ba nga xam ne fu njariñ nekk ñu xëcc a jox leen ñoom it ñu fexe ba sécuriser dëkk bi coow yi parce que li nga wax léegi ci nawetaan yi bu coow amee amatuñu droit toog dañuy dem ndax am na cër bu ñu yàlla jox ba bu ñu waxee ñu dégluñu parce que aussi bokk naa ci produit nawetaan yi nag parce que j'ai beaucoup investi si nawetaan ba ma ca tolloo j'ai beaucoup investi xëy na loolu reconnaissance boobu moom lañ may delloo ba léegi bu ma tax na bu ma taxawee alhamdulilah rabbil alamin bu ma waxee ñu dégg suma wax jëfe ko kon loolu dama koy sant yàlla waaye ma sant ko nag samay bokk yooyu population yi nga xam ne saa yi ma waxee ñu déglu ma et ñu profité nag ci occasion bi ñaanal le maire bi ma doon wax léegi Alioune Mar mu inauguré barki démb centre de santé bu Jokkul tudde ko Awa Diop ancienne députée ancienne ministre qui a beaucoup fait ndax Awa nee na buñ ko tuddee hôpital mbaa dispensaire mbaa plateau médical loolu kon payuk yàlla la ci moom ndax Awa jàppale na ko feebar ba tey Awa yóbbu na nit màkk ba tey Awa utal na nit emploi Awa fayal na nit jàng Awa def na lu nekk ci groupement de famille kon bësam boobu doon bërki dem ñu taxaw ci Alioune Mar it delloo njukkal ndax Alioune Mar bu duggee ci politique
Awa Diop moo ko dugal ci politique ay ci lu ma xam je suis témoin des faits donc kon bu delloo tey nit génn àdduna 2 ans 3 ans après nga di ko tuddee lu toll ni dispensaire ay bokkam yëpp ñëw teew kon moom matal na kóllëre yàlla na ko yàlla fay kóllëre jëf yu baax yi foog ñu di ko waxtaane si bés yu baax yi kon nag ñu dellu sant rek sant leen gërëm leen ñaanal leen wax it ne yàlla dogal na it tey dugg nañ ci biir presse bi parce que am nañu groupe de presse ba am télévision bu tudd Lebu gi TV et donc incha allah sous peu de temps mu ngi émettre ñu ngi diffuser ñu ngi def direct mais sous peu de temps incha allah danañu ko inaugurer nag ba mu nekk nag si parce que tamit lébu mérité na loolu waaw parce que ma jàdd rek tooñaate tuuti bi may dugg ci làmb ji dama fekk ñu defi ngembul séréer di tëggum séréer di wayu séréer yi jiite làmb ji ma ne waa nun an suñu wàll ma ne cabax nag da di indaale gumbeeg ndaw rab bi nag ñoom bu may am lu may rëccu ci làmb génn peut-être loolu lay rëccu parce que dama génnaaleeg label bi et malheureusement que bu ma sañoon culture boobu mu des fa mais malheureusement bi may génn dama ko yóbbaale beneen bi ci des ñuy dox ci biir région bi ñu dëkk di gis Njàmbur voyage Saloum voyage Bawal voyage ñu ne waa léegi nag ñun foog ñu indi Lebu gi voyage nag c'est la ñu jël nag indi Lebu gi voyage daal di ko teg nag loolu moo indi Lebu gi TV te dana indi yeneen incha allah parce que le label Lebu ñun incha allah danañu ko porter parce que loo moom la nit nag li moom da koy yëg li moom da koy taaral donc ko defee loolu aussi ñu ngeen xam ni ñun ñëpp ñoo bokk nekk te gis naa ne depuis boobaak léegi yéen a ngi jéem di ànd te loolu dafa am solo danay joxe exemple tout le temps ci port bi ci wàllu consortium parce que bi fi ay société tubaab nekkee juróomi société tubaab ñoo dajaloo rek tudd SDB Vesquez Usima Socopao Satafoine ñu dajale ko mu nekk benn groupe Bolloré ñëw bi mu tuddee SDB rek Bolloré ñëw jënd ko moo leen jox concession ñun Sénégalais le patronat ku nekk sa costume sa oto bu rafet ba kaña il faut que ñu mutualiser les forces li tubaab yi def ci dëkk bi mën nañu ko côté boobu nag c'est le chef d'entreprise qui parle ce n'est plus le ndey ji réew donc yooyu dañuy sauter ci occasion yu mel ni wax état yi nag mu jàppale nationaux yi parce que boo jàppalee entreprise yi mais tey en Europe par exemple da ngay di gis entreprise boo xam ne day dem bay bëgg a fayit ñu def chèque jox ko mu def ci comptam mais tey FONGIP yi ngay dégg c'est l'accompagnement de l'État mais ñan ñoo koy bénéficier beneen bi mooy mbay mi gars yi dem nañ jël suuf si te ñoom bayuñu donc loolu yëpp nag dafay demaat ci politique de développement boo xam ne incha allah danañ ci jouer suñu rôle nag parce que bu ñu dégloo daal danañu wax bu ñu dégluwul nag ñu wax télé baa ngi nii ak rajo bi ñu nekk ci télé parce que tamit nag kenn mën noo tere wax moom kenn mënuñu ko tere parce que réew aussi boo ci nekkee foog nga wax surtout nag boo xamee da ngay wax donc dañu am obligation pour wax kon nag xaw nañoo guddal mais daal ñu dellu si mawlidu nabi bi daal ndax it nag bu dul moom daal kenn du sàkk kenn kon nag am nañ yaakaar kon yal nañ yàlla nangu suñuy ñaan yëpp ci barke borom guddi gi barke suñu maam Seydi Hadji Malick ak ci barke sama Serigne Babacar Sy di ñaanal ñëpp ñaanal waa Ndam TV ndam nag baax na ku ne bëgg na ko te yaakaar naa yéen a ngi ci yoon wi xam naa nag man xaw ma fu ngeen jaar waaye daal temps yi li may wax ak yéen dafa mel dafa commencé bari ndax gaa yaa ngi may wër te yéen a ngi may am je crois que si année bi c'est la deuxième fois non troisième tey mooy troisième fois ngeen ñëw may waxtaan et donc defe naa ne nag kon yéen daal xaw ma fu ngeen jaar waaye nag bi ngeen ñëwee ba ci mawlidu nabi nag sala xam ni nag macha allah mais nag lii yëpp volonté la ak professionnalisme ak it gëm ko parce que ay ndaw ngeen mënoo dem si mbëkk mi kon bu ngeen ñëwee di exercer yëf yi kon ñu sant leen gërëm leen et ñaanal nag ñi fi teew ñëpp ndax samay soxna ñu ngi fi seeni njaboot ñu ngi fi mais surtout mes amis d'enfance ça c'est important pour moi c'est très très important pour moi dama koy wax tout le temps saa bu ma duggee jokkul et donc
ma gis ñoom cofeel gi ñu am ci man fierté bi ñu am ci man daf may renforcer dafay tax ma xam ne am na lu ma sañut dafa loo xam ne sañu ma ko parce que sama baay danaa wax naa koo xam ne boo amee gàcce ñu bari am gàcce da ngay moytu gàcce vraiment mes amis d'enfance là ils m'ont bien couvé ils m'ont bien entouré wéetu lu ñu ma benn yoon saa bu ma dem ñu accompagner ma ñi nga xam ne aussi bëgguñu ku leen tudd te man bëgguma leen tudd mooy ku na xam ne Palla Mbengue ci wàllu communication il est bien encadré depuis 35 ans je suis bien encadré kon nag le chargé de com bi nga xam ne ci moom ngeen di jaar yéen pour wax ak man mu yombalal leen ko waaye nag bu gisoon nit ngeen di def leneen maanaam xëy na mu def leen ni ñeneen ñi kon ñu gërëm ko bu baax sant ko sant sama njaboot sama yaay sama njabootu yaay samay yaay jabar samay sœur suma ay soxna seen ay famille yëpp seeni frère ñoom ñëpp fa tabaarakalla ñu ngi ñëw wéttali ma ci bés bi kon nag man awma seen pay yàlla na yàlla fay leen te kenn ku ci nekk rek loo yéene rek sama néeg ndey sama néeg baay nag ñu ngi fi li ma ñi ma bokkal ndey ñi ma bokkal baay yëpp ñu ngi fi loolu nag beneen xeetu sant yàlla la parce que mënoon naa demee neneen ndax gis nañ feneen nag gis nañ naneen nag waaye nag sañu na loolu nag am na loo xam ne sañu na ko nag kon ma tëjee rek dellu gërëm sama baay Al Amin waaw Alaaji Abdou Al Amin sama baay la njabootam xam nañ ko xam naa ko sama njaboot xam nañu bi ma ubbee Lebu gi voyage dafa ñëw ba foofu ñaanal ma fa toog fa julli fa kër gii ba ma koy jënd ba ma koy waxaaleeg la ma cay def yëpp ci ndigalam ak ñaanam laa ko defee tey nag lee neex yàlla fekkewut waaye ku dee bàyyi njaboot deewa te njabootam am nañ taxawaay wax naa léegi Sidi Ahmed ku ko dégg bërki biig ko dégg bërki biig xam ne ñaanal ko fanu gudd ñaanal ko wér sag la yaakaar la kon ñu ngi ñaan ci barke guddi gi yal na yàlla guddal fanam am na ñoo xam ne nag bu seen bay dellu si woon duñ jekkal seen toogaay moom bokk na ci ndax donn dara sàmm ko fonk ko taxawal ko téye ko waaye nag taaral ko aussi nag dafa am solo lu am solo la kon bu ko defee xaw na ñoo guddal ñoo xam ne passion bi contentement bi moo waral rek wax ji xaw a gudd waaye ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen tey ñaan yàlla ni ñu ko defee woon daaw ren yàlla may ñu defaat ko nii waaye yàlla nañ ko def ay déwén yu bëree bëri waay ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa sallim. macha allah c'est un plaisir partagé parce que comme ni mu ko waxee je pense que si at bi c'est la 3e fois parce que comme ni mu ko waxee chargé de com bëgguñu tudd turam waaye moo ñu koy yàmbula saa su ne waaye aussi kenn demul nga des parce que ñun dañ na Tëngéej la ñu am donc on est des Rufisquois jàng fi ñu war a jàngee nekk ay jeunes di entreprendre donc moom mu nekk royuwaay boo xamante jii nii jarul ñu chercher de midi à 14h wala jarul ñu chercher loin pour mën a am référence donc moom suñu référence la moo tax saa su ne dañuy bëgg foo xam ne nekk na fa rek ñun dañuy ñëw toog fa jege ko taataan ci moom mais aussi yéen permettre leen ni en retour ngeen mën a ressourcer wu parce que tey jii c'est une bibliothèque mais tey jii mën naa jàpp ne aussi c'est quelqu'un bi nga xamante jii nii mën naa jàpp ne nit ñi wala xale yi bu ñu royee ci moom amaana mën leen réussir dans leur vie parce que tey jii quoi qu'il en soit il a déjà fait ses preuves donc moo tax saa su ne rek dañuy ñëw jàkkaarloo ak moom di waxtaan ak moom pour am njëriñ boobu aussi ñu jël di leen ko jox comme yéen téléspectateurs Ndam TV comme ni ngeen macha allah di ñu toppee di ñu sopp chaque instant lu ñu mënti def rek ngeen jël partager ko fu nekk ci àdduna dañu sopp di ñu gën a sopp donc ñun tamit cofeel bi day tax benn instant ñuy dem ci li nga xamante ji mooy nit yoo xamante ji en retour bu leen ko indilee dinañ leen jëriñ loolu moo tax ñu koy def boo leen gisee sama baat nu mu mel ak sama kanam gi nii dañu feebar suba ba léegi mais n'empêche alhamdulilah dafa mel ni feebar bi jeex na ginnaaw ba ñu toogee grandeur ji réew donc mu nekkoon benn entretien exclusif bi nga xam ne moom la ñuy defa ak moom chaque année bu mawlid bi ñëwee dañuy ñëw ci moom def ko yéen daaw ngeen dund ko mu neex ci yéen ngeen def ay commentaires yu bëri partagé ko fépp donc ren tamit xam naa day gën a doy wax parce que def na fa ay révélation yoo xam ne tey jii nii après dañuy topp loolu xool ba xam fan la wan di mujj ak ay gëtam mais du ma jeexal parce que tey jii nii kilifa gi moo ngi ni toog donc macha allah gis neen toogaay bu jekki bu mu toog ak si wetu ki nga xam ne moo di Alaaji Palla Mbengue
du ma ne mag du ma ne rak dama naan daal frère boo xam ne ànd na ak frère am te du ko mës a rëkk muy nekk loo xam ne tey jii ni plaisir la ñu lay gis si wetam à chaque instant muy neex yaa ngi taxaw à chaque instant tamit nga war a taxawaayu mën naa ne bouclier da nga koy def donc balaa boobu nag ñu bàyyi la ak nuyoog téléspectateurs yi lay seetaan nga def li nga xam ne mooy de la présentation amaana mën nañ wax seex la waaye li ngeen def daal def ngeen ko yëfu lébu wala ngeen ne sañse daal ci lébu la fekk baax. asalaamaaleykum gannaaw ba ñu sant yàlla julli si Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak di leen masawu coono. man dëkk ndey ji réew laa si Tëngéej tudde El Hadji Jibril Ndoy dëkk Dangu alhamdulilah ala kulli haal ñu ngi dollee sant sunu borom bi nga xamante ne Laaji Paala Mbeng mii ndey ji réew grand ndey ji réew nangul nañu li nga xamante ne moom la ñu doon ut ay at xam naa ne bu si teeloon a dugg heure bi fekk nañu dépassé ndax la ñu gisoon moom gisoon na ko waaye dafa xalaatoon jàpp it ne pareegul des na lu ëpp fukki at ak juróom topp nañu Alaaji Paala Mbeng man mi bu ma faloo sax ndey ji réew yàlla ak Alaaji Paala Mbeng bii la ndax ba ñu koy topp booba falooguñu ñu nekk Alaaji Paala lébu gi mu ngi yàqu te ay valeur la bu ñu fi mag ñi bàyyil xool nañu biir xool biti xam ne man nga defaraat lébu gi dañu bëgg nga ñëw ñu sampa la mu ne jotagul ñuy dem ba en fin de compte ñoo bokk benn maam Bapone Gueye ma taxaw ñu samp ma ndey ji réew taxul ma bàyyi ma topp Alaaji Paala Alaaji Paala ànd ak ndëkk dignitaire département Rufisque yëpp képp ku fay dignitaire rek nga nangoog nga bañ ànd nga ak man ñu seeti ji Alaaji Paala Mbeng di ka ñaan di xëccu pour mu falu defar lébu gi ba ñu toogee nag ba nga xamante ne yàlla bëgg nañu nangul defaral ñu seenub dëkk mu def si xolu Alaaji Paala mu nangul ñu ba mu ñu nangulee nañu dox at bu ñu doxee at di ngeen xam ne yàlla nangul nañu te dinañu avancer avant ñuy àgg at lépp loo xamante ne bëggoon nañu ko si lébu gi gis nañu ko yàlla nañu ko yàlla fayal Alaaji Paala li mu def si lébu gi kenn mënu ko wax boo interroger lébu gi si internet Alaaji Paala ngay gis lébu gi rek boo ko bindee Alaaji Paala ngay gis ak i entreprise am dem nañu ba màkk mu def loo xamante ne kenn ma su ko ñi ma def si màkk defar genre ballon lébu gi sa kaw foo toll si màkk di ko seen lébu gi bëgg sa askan rek a tax mu def ko ak fit naar yi xamuñu lu ñu def lu mu def mais ba ñu xoolee gis muy lébu gi ñu xam ne Alaaji Paala ka def kenn waxul yàlla ñu ko yàlla fayal yóbbu na turu lébu gi à travers tout le monde jël doomu lébu yi utal leen liggéey jàppale leen zaahiran wa baatinan waaye mais Alaaji Paala bu jógul woon dox si lébu gi musiba am xam nga lu tax Alaaji Paala mën na xëy ndekkee kër Ablaye Matar Diop benn lébu di wax mu añe kër Papa Diagne benn lébu di wax mu reere kër Jaraaf Youssou Ndoye benn lébu di wax ñoom ñëpp mën na wax ak ñoom ñi si des ñëpp ndëkk kii bu waxee kii du wax ak kële xam nga lu tax dañ ñu diviser te fédère bi waxoon na mu ngi si portable yi
am na ñu ko yore ne xeet a ngi si biir Afrique bu ñu dajaloo kenn mënula taxaw seen kanam il faut ñu diviser leen pour mën leen a gouverner muy lébu bind na ko muy lébu gi kii nag dafa taxaw pour def union pour lébu yëpp bokk ndey bokk bàyyi ñu avancer dem vers l'essentiel lañ ñu xañoon yëpp ñu delloo ko lébu gi dafa amoon quota sax si gouvernement amatuñu dara nangu nañu sunu lépp pour lan demul de danañu taxaw xeex ko du ñu masa nangoo doon dallu wa nag danañu ko xeex ànd ka ak Alaaji Pala Mbeng ak képp koo xamante ne lébu boo xamante ne li nga yor yaaka moom comme ni mu ko waxee ñu boofal la jox la sa ndombu tànk nga téye ko xam fa nga jóge xam fa nga jëm nit ñi xam ne li nga yor yaaka moom mu nga jóge ci sa maam ba accès ci yow dinañu ko ànd ak moom wax na ko léegi kuy seet bi ragal doo seet Pala kuy seet ko am fulla waaw bu fekkente ne am nga loolu am it Sénégal ñëpp la mën a waxal fa loxoom àgg ak fa tànkam àgg bu ñu gis nga sëñ bi soxor baaxul iñaan baaxul nit ki bu la sutee da nga koy wax njool mi bu fekkente ne man nga dem yow foo xamante ne mënuma fa dem dama lay wax yóbbu ma bu fekkente ne mën nañu yóbbu nag mais ñu dugg si gaalam mu yóbbu ñu Pala yàlla na la yàlla fay asalaamaaleykum wa rahmatullah. Machallah, wax ji am na solo. Donc je pense que ce fait un immense plaisir, chers téléspectateurs, d'être venu ici pour vous présenter, pas pour vous présenter, mais pour avoir un entretien exclusif avec le grand Direo dont je parlais tout à l'heure avec lui. Donc je pense que vous, si vous êtes hors du Sénégal, sachez qu'on a l'immense plaisir de vous avoir donné cette interview. On vous donne rendez-vous tout prochainement sur la télévision de la Victoire. D'ici là, portez-vous bien. Merci beaucoup. أسبل علي رداء ستر يشملني ووالي